mbokk yi nag xam ngeen ne association ànd sàmm jikko yi dañoo defoon benn proposition de loi boo xam ne jëm na si ñu criminaliser borom ñaari tur yi jëloon proposition de loi boobu nag yóbbu ko assemblée nationale bi ñu ko yóbboo assemblée nationale nag bureau assemblée nationale ñoom réunion nañ waaye bi ñu réunion nag dañu ko daal di rejeté réunion boobu nag. nee nañu bureau bi 19 député la woon waaye lu toll ci fukki député rek ñoo fekke woon réunion boobu fukki député yooyu nga xam ne nag ñoo fekke woon réunion bi benn député bii rek di Cheikh Bara Dolly nekk président groupe parlementaire libéraux ak démocrate bokk ci PDS moom moo fa nekkoon ñoo ngi si jokko bi ak honorable député président ñoo ngi lay nuyu. asalaamaaleykum Serigne Djili maa ngi leen di nuyu. honorable député démb proposition de loi boobu réunion ba yow yaa nga fa woon tey ma xëy gis ci presse bi ñu ne yow kese yaa fa nekkoon ci fukki député yi. waaw xam nga assemblée nationale bureau bi maanaam membre yi nun opposition bi ñaar la ñu fa am muy man mi nga xam ne maay président groupe parlementaire liberté et démocratie bokk ci kujje gi ak sama vice présidente yaay maam Albis bi nga xam ne ci sama groupe la bokk nekk vice présidente assemblée nationale. loolu la ñu am ci 19 membres yi nga xam ne ñoo composé foofu bureau bi léegi ci biir loolu nun ci suñu bopp aussi tamit démb bi ñu dajee 10 députés ñoo teew ci biir 10 députés yooyu bi ñu indee proposition de loi bi. ñoom bi ñu ñëwee honorable waaw bureau bi ñaata membre la 19. waaw yéen opposition mais 10 ñoo teew. maanaam mais bureau bi lépp 19 la. waaw ñun 2 rek lañ ci am. opposition bi yëpp 2 kese. ndax xam nga bureau assemblée ma ne bureau assemblée nii lay tëddee mooy président bi 8 vice présidents yi 2 présidents groupe parlementaire 6 secrétaires élus ñaari questeurs yi noonu lay demee questeurs yi waaw. d'accord léegi nag. léegi waaw ci biir loolu bi ñu dajee 10 membres ñoo fa teew. ci biir 10 yi 9 yi ñoom ñoo voté contre proposition bi menn man ma d'accord pour proposition bi ñu wéyal liggéey bi ndax pour ñu wéyal liggéey bi nun bureau bi waruñ ko woon a rejeter nun dañ ko waroon a jël jàllale ko li nga xamante ne mooy conférence des présidents su ko defee bu boobaa les 14 présidents commission bureau bi ñooy dajewaat. kon bureau bi su matul kon bureau bi su matul ndax 19 woon ngeen bureau bi su matul du yàq dara ci liggéey bi. non du si yàq dara waaw ndax assemblée sartam tënkuwul si loolu. waaw ndax bureau bi li teew 10 teew na. d'accord mais 10 yi teew juróom-ñeent yi ñoom voté nañ contre. waaw dañoo voté contre proposition bi. yow yaa man rek. yow yaa voté d'accord ci proposition bi. après ñoom ñoo gagné kon. waaw ñoom ñoo gagné ndax ñoom. su ko wax amee maanaam ñu débat ci man jël naa kàddu lu mat 3 fois presque pour maanaam défendre proposition de loi bi indi naa ay alxuraan indi naa hadis lim ci wax indi naa li nga xamante ne nii aussi tamit maanaam jamono da koo laaj nga xam ne kilifa diine yëpp dañoo d'accord ci ne loi proposition de loi bi assemblée dañ ko war a voter. wax nga leen leen xalif généraux yi d'accord nañ ci. lépp wax naa leen ko wax naa leen it ndax xam nga. avant xalifa généraux yi di ci wax avant nun ñu ciy wax suñu borom moo ci njëkk a wax ndax boo jëlee lu mel ni sootu laxraaf ci aaya 80 suñu borom la mu dig ñi nga xamante ne ñooy jëf yu mel noona bu yomal xiyaamee mooy mbugal mu tar boo jëlee yi tamit sooratu Hóot ci aaya 81 82 jëm 83 suñu borom la mu ca wax nitu Lóot ña loola doyoon na sëkk ab jullit war a ragal lu mel noonu. d'accord boo jëlee yi tamit li nga xamante ne mooy hadis ki nga xam ne moom la yàlla yónni woon ci nun la mu ñu wax doy na sëkk ndax nee na ci hadis la yu bari am na boo xam ne maanaam abi hurayrata moo ko solo am na boo xam ne ibnu abbas am na boo xam ne jaabir moo ko solo waaye li wér ca wóor mooy ni ma la ko mën a tënkalee li mu wax mooy képp koo xamante ne dafa jëfu góor jigéen mooy jëfu maanaam nitu nuuya mooy góor jigéen la ca ko yàlla yónni woon wax dafa leer nañ mooy képp ku ko jëfee dañu ko war a rey. d'accord léegi dañu war a rey it kam ko doon jëfandoo. d'accord léegi honorable député. ko loolu leer na. honorable député léegi bi nga jàkkaarloog juróom-ñeent député yooyu
wax leen li yàlla wax leen ay hadiis wax leen ni ci xalif généraux yi àndee lan lañ la tontu. ñoom la ñu tontu mooy ñoom toujours seen wax mooy président Macky Sall waxoon na ci kon amul luñ ciy waxati constitution 60 ba 65 66 bi lam ca wax loola doy na sëkk duñ ci dolliwaat dara waaw. loola daal ñoom la ñu wax mooy seen position foofu la ñu lii nun nag la ñu gis mooy réew mi dafa àgg foo xam ne war nañu xool lii nga xam ne mooy proposition bi pour que proposition bi ñu dugal ko ci suñ constitution pour aar suñu askan pour aar suñuy ndaw ci lii ñëw ëllëg ndax nag nun dañu fiy jaar rek di jàll ndax wax naa leen ni leen nun ñi ñëpp kenn ku nekk yaa ngi dox jëm ci sa bàmmeel lii ñuy voté ñii xamuñu ba xam danañu àgg suñu kër seen mandat yi tamit jeex na ca xamu leen fii kan moo fi ñëwaat ko fi dul ñëwaat te ëllëg lu nu fi jëf fii ci assemblée nationale wote ko fi ëllëg buñ jàkkaarloog suñu borom danañu ko laaj kon nag nañu fexe ba di doxal dëgg mooy tariku lépp loo xamante ne bànneexu àdduna wala laneen rek moo tax ñu di ko def. mais nun nag. mais honorable dafa am ku mel ni Pape Diop nekkoon na ancien président assemblée moom nee na Sénégal pays laïque la du ab réew boo xam ne dafay àttewoo ci islam moom noonu la ko gisee. xam nga comme président Pape Diop dafa bokk ci groupe bi ma jiite bokk ci député yi ma jiite encore man mënuma wax ci waxam ndax man li ma gëm mooy réewu démocratie lañ ne kenn ku ne am nga sañ-sañ am sa gis-gis man am naa sama bos Lamine Diallo am na bosam président Pape am na bosam keneen am na bosam man sama gis-gis en tant que Cheikh Bara Dolly Mbacké nekk député mais aussi tamit nekk ab sëriñ daara duma masa d'accord ñuy dooleel ngóor jigéen ci Sénégal loolu moom duma ci masa ànd loolu sama position bopp la sama gis-gisu bopp la ndax sama diine moo ma gënal lu ne ci kaw suuf. léegi loolu mooy sama taxawaay. léegi mais honorable xalif généraux yi fi nekk muy Serigne Mountakha Mbacké Bassirou muy Serigne Babacar Sy Mansour ñoom signé nañ pétition bi ne nañ criminaliser borom ñaari tur yi askan yu bari ànd ci kon lan moo tax gouvernement waruñ see mën a ànd ñoom tim. waaw xam nga man mënuma leen a tontul la ma xam daal mooy majorité mécanique lañ ndax li ñoom lépp loo xam ne seen président groupe wax na ko ñoom ñëpp dañuy daal rancé wu ca ginnaaw def loola. te président groupe ba nag dama jàpp ne balay muy jël yenn kii peut-être waxtaan naa kilifaam gu mag. d'accord te kilifaam gu mag dama jàpp ne moo ca d'accordul bu ca d'accordul moom du mën a jël beneen position loolu rek laa ko mën a gisee. d'accord jërëjëf honorable ñoo ngi lay. sant baax di la gërëm.